saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin uhdiikum salaaman law saada ila alsamai lakana qamaran munira walaw nazala ila al ardi lakasaha sundusan wa harira walaw muzija bimaai lbahri laja'alahu hazban furata alhamdulillahi allazi ja'ala awwala ayatihi hamdah faqala bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa ja'ala aydan آخر دعوة أهل جنته حمدا فقال وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bi ñu sant yàlla subhaanahu wa taala ci xéewal gu tedd gi yim ñu defal bokk na ci xéewal yooyu def gim ñu def ñu nekk ay doomi aadama waaye bokk na ci xéewal yooyu def gi ñu def ñu nekk si ñoo xam dañuy bokk ci xeetub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bokk na ci xéewal yooyu def gi ñu def ñu bokk si ñi nga xam ne ñooy topp di xeeñtu yoon bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba jaaroon di julli ak a sëlëmal ci sangam bi nga xam ne lépp loo xam ne am na moom moo tax mu amal ko muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di jël ab nuyoo ni mu gën a teddee ak nu mu gën a rafetee di ko jox ci nga xam ne moom la yàlla def tey mu toog fi toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba mi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo jël liggéey bi taawu ko aj ko ci kaw a kaw taaral ko ba mu rafet te lépp mu jiital ci xam-xam ñu ñaan subhaanahu wa taala lépp loo xam ne naan na ko yàlla may kàttan mu yeggande ko tu ñu ànd kook moom waaye tamit di jël ab nuyoo ci ni mu gën a sellee ni mu gën a rafetee nu mu gën a taaroo di ko jox ci nga xam ne tey moom la ñu xoolee ci nga xam ne mooy Serigne Darou Assane muy Serigne Abdou Khadir Ndiaye ak mboolem njabootuk Serigne Darou Assane gi jëpp di jël ab nuyoo nag nu mu gën a rafetee nu mu gën a teddee di ko jox tamit suñu Serigne muy Serigne Cheikh Xatar mi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko ci xam-xam yàlla defoon ko mu nekkoon ci li nga xam ne mooy ci maydaan bi ba yàlla def mu jël li nga xam ne mooy wàllum retraité ba tey teewut boobu léegi nag lu jëm si njàngale mënu ko bàyyi ñu koy joxub nuyoo di ko sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci xam-xam waaye rawatina ci daara ji nga xam ne tey moom lañ nekk tey waaye tey di jël ab nuyoo tamit di ko jox ci nga xam ne daanaka buñ ko tuddee mën nañu wax ne tuddal nañ ñëpp ndax moom mooy seenu mooy seenu tànk mooy seeni bët mooy seenu waxukaay di Alaaji Mayib Njaay mi nga xam ne moo toog suñu kanam di ko jox mu joxoñu am nuyoo ak cant ci mbooleem ay magam ak mbooleem ay rakkam yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi yëpp ci noonu tamit na nañ nuyoo ci nga xam ne moom la yàlla def muy mudir bi di directeur fi nga xam ne mu fa la ñu nekk muy El Hadj Diop bu ñu ko joxee nuyoo bi dina ko mën a jottale ci ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci barabu tedd bi di nuyu élèves yeeg parents d'élèves yeeg ak ñëpp rek comme ni nga xamee tey ñu ngi ci barab boo xam ne barabu tedd la muy barab boo xam ne barabu xam-xam la ci suuf soo xam ne suufu xam-xam la ndax boroom bi muy sanc dëkk bi bokk na ci mbébét yi nga xam ne moo taxoon mu sanc ko mooy di fi taal li nga xam ne mooy taalu jàngukaay muy di fi jiital li nga xam ne moom mooy xam-xam ba taxoon nga dégg ko mu wax naa lil Mustafa lii banal xuduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahl wal kabat muy ñaan ci yàlla subhanahu wa taala def tawassul ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ki nga xam ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla may ko dëkkam bii mu def ko école boobu nag li ko tax a jug sëñ bi leeral na ko mooy dafay diñi li nga xam ne moom mooy
al aza mooy lan mooy lépp loo xam ne violence la du am ci dëkkam bi ñëpp xam nañ ne nit ki nga xam ne xamul mooy indi violence waaye ki xam-xàmme kooku yaakaar naa du indi violence. kon première bi loolu bokk na ci yooyu nit ki saa bu xamee rek day wuuteeg li nga xam ne moom mooy béy may kon loolu li ñu ciy déggee rek mooy parent bu nekk si ñun war nga góor ba sa doom ndax ku nekk si ñun xam nga dafa am ay côté am na côté boo xam ne dafa am lu ñuy tudde maanaam aljaanibu alxayawaaniya côté boo xam ne côté animal bi la nit ki nag boo ko bàyyee te defoo ci moom xam-xam tarbiye ko yaakaar naa ay loraange donc moom la koy jural sëñ bi sax bi mu koy wax loolu la wax xam-xam lu mu bari boo mul ay teggin dégg ngeen wax fa innahu jaalibatun ila aza wa taabi kon premier bi loolu la ñaareel bi mooy lan mooy mu dañ ci ak réer nit ki bu dañee ci ak réer rek man ngaa wax ne nit kooku mooy nit ku defaru mooy tayaaraat yi nga xam ne am na si jamono nga xam ne dañuy fëkkee nga xam ne ki ñu gën a mën a fëkk mooy fekk nit koo xam ne jàngul kooku lu ñu mën a fëkk waaye nit koo xam ne def nañ ci moom xam-xam ba mu dañu ak réer kooku kenn mënu ci ko këf kon fexe ba ñu dañ ci ak réer loolu lu am solo la waaye bokk na ci yooyu tamit mooy lu ñu tuddee alkabat te yaakaar naa loolu ñun ñëpp xam nañ ko nit ki saa boo xamee rek kooku dootu sonn coona li koy teg doomu aadama mooy ñàkk jàng dafa am benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Biraga Diop boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko dafay wax ne savoir plus pouvoir égal avoir xam-xam plus man-man égal am-am ku xam da ngay man te ku man da ngay am kon ma nga wax ne kan bu sëñ bi waxee daanaka li doon na sëkk si jataay bi ñett yi nga xam ne moom la jeexale bayit comme ni ñu ko xamee daara ji ñu nekk ñu tuddee ko Taysiroul Marakhib daara sëñ Daaru Assane Ndiaye ñu ngi ko fondé woon wala ñu ngi ko créé woon ci année 2004 ci 2004 bi moo nekkoon daara ji nga xam ne moom lañ ko ubbi woon ci côté jàkka ji kër Baay Mor gi nga xam ne foofu lañ ubbi woon daara alxuraan bi nga xam ne daanaka ñun ñii nii ñoo fa njëkk a teg alliwa jàngee foofu ci suñu sëriñ boobu suñu xaadim ñu ko ñaan yàlla tamit yàlla mu maanaam yàlla fajal ñu ko daara ji foofu la commencé ba génnee fa ay xoffaas yu bëree bari ay góor ak ay jigéen bi ñu demee nag ba xoffaas yi xaw a bëri ba ñun ñii ñu nekkoon première promotion bi nga xam ne dem nañ fii ci Azhar mi marka sëñ Mbàkke Buso bi ñuy doog ubbi école bi année 2009 2010 ñu commencé foofu suñu jàng école bi ñu demee ba ci biir nag parents yi gis na kat yar bi nga xam ne moom la ñuy def fële ci Azhar te yéene bi suñ Murtada amoon wala ku mel ne suñu Cheikh Gaïndé Fatma amoon ko ci dëkk bi ñoom ñëpp war nañ cee mën a participer ba taxoon tey ñu jëlaat daara ji adapté waat fi li nga xam ne moom mooy école bi nga xam ne moo fi nekk nii tey bi nga xam ne moo ñu dajale tey jii ci année 2016 mu nekk école boo xam ne man ngaa wax ne bu wuuteeg école yi ñu xamoon la ndax li ñu xamoon ci école yi mooy lan dañuy jël benn programme rek muy programme bi nga xam ne état bi moo ko fi teg ñu ne kat bii la ñuy jël ñaari kay continuer jox ko li nga xam ne mooy xale ya fay jànge waaye ñoom dañ ci amoon beneen gis-gis bi mooy lan mooy xale bi kat war na man di jàng programme bi nga xam ne moom la ko état bi jox waaye naka mu boole kook di jàng nag li nga xam ne moom la borom dëkk bi bind muy lu jëm ci téere yi borom dëkk bi ñu adapté ko ci programme bi waaye tamit daf ko tamit si majalis bi ba xale yi di ko jàng bu ñu xoolee fi xale yi ñu ngi jàng alxuraan di jàng école teewu ci ngoonmaa bi ñu ñëwaat toogaat ci majalis bi jàngaat si nga xam ne moom mooy téere Seexul Xadiim yi ci programme école ba tey tamit da nga gis ne téere yooyu tamit mi ngi fi waat ñu di ko fa jàngale. école bi nag bi mu doog a commencé bu ñu gisee xale yi nga xam ne ñoo daan jàng ci daara ji bu ñu daan génn ngay gis ne dañuy xaw a tardé mën naa ko misaal ci man bi may dem école mën naa wax ne niveau bi xale war a defee BFEM sax man passé nag samay année passé nag ndax li ñu xam ci système mooy 15 ans foofu nga war defee sa BFEM bu fekkee ne jàng ci cycle ndox ma ñu topp say at waaye boo xool ñun bi ñu dem foofu ñun suñu année passé na foofu
école bi nag ginnaaw xale yi léegi ñu ngi xaw a tardé te bu ñu toppee cycle boobu noonu def 6e bëgg a topp noonu ba dem terminal ba war dem université xëy na mën nañoo âgé ñu ne li ñuy def mooy dañuy def lu ñu mën tuddee saaru formation accélérée ndax kat ndaw loo xam ne yàlla def na ci moom alquran kooku lu mu bëgg a xam mën na ko xam yent saa salaam sax bi ko yàlla di ko wax lu mu ko wax inna sanulqi alayka xawlan saqiilan la ko wax ju diis a diis laay wàcce ci yow ba tax sax maanaam bu bëggee yàkkamti sax di jàng alquran danaa ko laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi inna alayna jamaahu wa qur'ana kon nag xale bi nga xam ne yàlla jiite na ci moom alquran leneen lu mu bëgg a xam mën na ko xam ndax bu ñu fàtte ne alquran mooy man ba ilmu rootuwaayu xam-xam wala rootuwaayu lu nit mën a sàkku ci kaw suuf moom mooy alquran kon nag bu jiitee nag ci dënnu gane bi parents yi gis ne kooku lu ñu ko bëgg a jàngal ci année bi ci diir bu gàtt war na ko mën a xam loolu moo tax ñu indi li ñu tuddee formation accélérée formation accélérée bi mooy lan mooy xale bi bu ñëwee li mu war a def ci 2 ans la ñuy fexee mu def ko ci li nga xam ne moom mooy ci benn at maanaam mooy CI ak CP daf koy boole ci benn année bu ñëwee ba ci 2e année bi wala 2e étape bi mu boole li ñu tuddee C1 ak C2 boole waat CM1 ak CM2 nga xam ne boo xoolee cycle élémentaire boobu xam ne 6 ans la ko waroon def daf koy mujjee def ci li nga xam ne moom mooy 3 ans bu dee nag bu demee ba ci cycle bi nga xam ne moom mooy collège bi xam ne daf ko war a def 6e def 5e def 4e 3e xëy na foofu mën a am changement mën naa boole 6e ak 5e mais dañuy gis ne kat xale bi maanaam mu boole 4e kese mooy tax niveau mu gën a baax ndax mu mën a préparer li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy examen BFEM donc nga xam ne kan foofu kan au lieu que mu def ko kan 2 ans 3 ans la koy def foofu tamit nga xam ne kan boo boolee lépp daf koy boole ci 6 ans nga xam ne moo waroon nekk li mu def ci élémentaire bi bu ñu xoolee loolu diiraa bi nga xam ne moom lañ créé école bi depuis 2016 ma nga wax ne li fi génnee ci ay xale yoo xam ne am nañ CFEE lim bi takku na lool monsieur Diop mi yaakaar naa moom moo ko yor depuis ñu créé école bi bu la waxoon maanaam ihsaa'iyaat yi ma nga wax ne lim bi bëri na lool ndax bu ñu xoolee diiraa bi ñu ko créé ak li fi génne nga naan loolu mënu nekk ñaareel bi tamit ñi fi amee ci ay BFEM bu ñu gisee xale yi fi ñëwoon léegi di joxe ay neexal wala xëy na ay cadeau de reconnaissance ci seen jàngalekat yi nga xam ne ñoo doon jàngal ñooñu wane nañ ko. ñoo xam ne léegi yàlla def na ñu ngi université ñenn ñi yàlla dimbali leen jàll nañ université dafa première année ba 2e année yàlla dimbali leen ñenn ñi ñu dem France ñenn ñi ñu dem Canada di continuer seen jàng kon yaakaar naa loolu bu fekk noonu njàng mi nekk fi baaxul bu ñu demee ci collège bu ñu demee ba ci lycée dañu am problème foofu te boo xoolee bu ñu demee ba def terminal ngay gis ne dañ ciy génn bu ñu demee tamit ba dem université ngay gis ne dañ ciy génn bu demee tamit ba yàlla mayaleen ñu ma defal ay prescription ci réewu Europe yi ba ñu mën leen a may acceptation li ko wan mooy moyenne yi ñu amoon ci bac ba baax na ndax ñëpp xam nañ ne pour nga mën a am inscription ñu mën la accepter moyenne bi daf ci am solo kon loolu tamit dafa wan ne que ay résultats la yoo xam ne yu am solo la yoo xam ne école bi def na ko depuis que bi nga xam ne moom lañ ko créé ñaare bi tamit bu ñu xoolee ci école bi man ngaa wax ne langue yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci Sénégal te ndaw Sénégal yi di ko jàng xale yi ñu ngi koy jàng fii bu ñu ko commencé ci li nga xam ne moom mooy langue arabe bi ndax ñëpp xam na ne fii franco arabe la ñi nga xam ne nekk na ci système bi suñu see xatal xam na ka franco arabe dafa am ak classique waaye ñëpp xam na ne classique ak franco arabe maanaam c'est yàlla ak yàlla différence bi sori na lool franco moo gën a dëgër moo gën a metti xale boo xam ne adopté na ko ba mën cee génn xale boobu jàmbaar la dëgg classique nag moom daanaka ay mosal la rek ci wàllum arabe bi waaye teew nag lu baax a baax la bu ñu xoolee tamit ci wàllum langue français bi gis nañ fi léegi xale yi li ñu fi def ci ay prestations ci ay discours li ñu fi def tamit ci ay sens yi nga xam ne monsieur Goudiaby bi ñëw na leeral ci yenn loolu rek war na ne kan langue nasaraan bi ñu ngi ci góorgóorlu ndax mënul ñàkk li tax mënul ñàkk mooy dañoo nekk ci réew moo xam ne ñi ñu coloniser woon mooy ay tubaab suñu langue officielle bi nga xam ne moo fi dox tamit tubaab la te dafay baax tamit ginnaaw dañuy tabax nit koo xam ne bu génnee dafay mën a
jariñ islam ji waaye tamit jariñ société bi kooku tamit day bàkkan nga daal koy tabax ci côté yu bari bari te yaakaar nañ ni xale yi nga xam ne ñooy jàng fii ci franco yi ak système Sénégal bi nga xam ne adopté nañ ko léegi ñu tuddee ko jubal jubbanti xale yi ëllëg mën nañ cee bokk mooy xale yoo xam ne dañoo jàng alquran am baasu diini bu baax ñu yar leen tamit ci fondement bi nga xam ne moom lañ xam fii ci suñu cosaan ñu boole ko jàng lu ñu war a jàng ñooñu bu ëllëgee ku leen jox am réew wala ku leen joxub quartier wala loolu mën a dénk dañ ko mën a yor ci yor boo xam ne yor bu yàlla gërëm la te loolu rek moom mooy taxawaay bi. bu ñu xoolee tax ci li ñu tuddee alhadaful am bi nga xam ne état Sénégal moom la teg maanaam objectif général bi nga xam ne moo tax ministre éducation moom la teg pour jàng ak jàngale mooy lan mooy fexe defee nit koo xam ne nit kooku bu génnee dafay defaru waaye tamit amal njariñ li nga xam ne moom mooy société bi. te loolu Sëriñ Tuubaa si la nekkoon mag ñu baax ñëpp ci loolu lañ nekkoon ci liggéey boobu nag ci la école Taysiroul Marakhib bi nekk ba tax ñu commencé base bi ci alxuraan ba ni nga xam ne noonu la demee ba àgg ci kii bi. waaye tamit bu ñu xoolee ba tey gis nañ xale la ñu def les prestation bi am solo mooy ci wàllum anglais te ñëpp xam nañ ne langue bi nga xam ne daanaka moom la ëpp lu ñuy wax donte mën a am ay changement langue bi nga xam ne foo demee ci marché mondial bi boo demee ci aéroport yi foo mën a wàcc boo ko làkkee nit tontu la anglais si la bokk. kon bu ñu demee ba xale ñu fexe ba base ba ci à base ñu mën a am niveau bu baax boobu loolu ak sant la te bi ma déggee Mariama mu doon jàng léegi ak prononciation bu am solo boobu dama ne xanaa booyee ke non ok c'est-à-dire que ñii moom ay anglophone yu taxaw lañ. donc kon ñooñu bu leen jàppalee ëllëg mën nañoo dem ba di négocier Sénégal wala Touba ci àddina bi ay projet yoo xam ne dafay amal njëriñ réew mi te loolu rek moo taxoon jóg sëñ bi ndax daanaka boo ko defaru tey boo lëggee da nga koy jéggaani rek te li ngay jéggaani xëy na mën a bañ a baax waaye yow tabaxal sa bopp ba moom mu mën laa indil mu mën a méngoo yow li nga bëgg yaakaar naa loolu moom mooy lépp. boo xoolee sëñ bi sax daan naka def bi tubaab bi doo ko indi école française dafa waxoon nañ leen bàyyi ak njàngale mi ñu féetoo yar bi te yar boobu nag moom lañ jël tey ñu boole ko ak si njàngale bi dama koy fàttali wax lu bëree bëri boo xoolee dañuy wax ministre de l'éducation ak formation c'est-à-dire que ñun suñu système bi li ko xaw a yàq mooy dañuy jàngale kese waaye yëruñu te ñaar yooyu benn mënu see bàyyi dem sa morom. maanaam xale bi danga ko war a jàngal waaye danga ko war a yar ndax benn bu ci manqué rek du mën a dem te Serigne Touba joxe woon na ci exemple bi muy yóbbu ñoom si Mouhamadou Moustapha ñoom si Mouhamadou Fadel ñu jàngi dafa wax ko nañu jàng waaye tamit na nga leen yar bu ñu demee ba ñaar yi benn rek man see ñàkk mooy njàng mi na mën naa ñàkk waaye yar bi moom bu mu ñàkk kon xam na kan importance bi nga xam ne moo nekk ci yar. kon loolu moo tax kan yar bi tamit lu ci am solo la ba tax na kan fii ci daara ji loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñaareel bi tamit gis nañ fi tamit li nga xam ne moom mooy langue espagnol bi te sànq nii laa koy wax Moussa Diop ma ne ko xanaa nekku ne xale li mooy seen première année ci langue espagnol mënu ma axakee ma ne ko de kan de loolu c'est-à-dire que li muy wane mooy ak bëgg ak tamit am professeur boo xamante ni bu bëgg la bu sawar am na fi ndax sa première année nga def ko loolu ci élèves yi loolu yombul te ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk si njàngale mi xam nañ ko pour élève bi mu mën a man benn matière wala mu dégg benn langue dafay d'abord dépendre ci ki nga xam ne moo koy jàngale. parce que xale bu gisee ne yow bëgg nga ko man nga ko ñaar yi boo ko boolee bëgg ak man force moom daf koy bëgg daf koy man te kon monsieur Samb ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci prestation bi nga xam ne xale yi def nañ ko fii. loolu tamit wax dëgg yàlla beneen chance la ndax ñun jàng nañ ba am bac wax dëgg yàlla langue espagnol mosul dugg suñu programme gis nañ anglais gis nañ français gis nañ arabe gis nañ turc waaye espagnol moom mosuñu ko gis te bokk na ci réew yi nga xamante bokk na ci langue yi nga xam ne langue yu am doole la waaw mosul jubax na ko nee na 3e position la ndax boo xoolee bokk na ci réew yi gën a développé langue espagnol bi la ñuy wax kon yaakaar naa loolu rek war na tax ñu war cee mën a
mën a góorgóorluwaat. li tax sax ñu war cee gën a góorgóorluwaat surtout ñun ñi nga xam ne ñooy saako xam-xam bari na ci ay recherche yoo xam ne ay recherche boo doon dugg tey ci Google bi di ko bind xëy na boo ko bindoon ci français doo ko gis ay dossiers yoo xam ne boo ko bindoon ci français doo ko gis xëy na ci anglais espagnol xëy na boo ko ci bindee mën nga ko ca fekk c'est-à-dire que loolu li muy wane mooy importance su ñaari langue yooyu. kon war na boo gisee kan tey su mbaraax mu joxaat gëdd langue yooyu noonu mooy dafa bëgg xale bi bu ëllëgee fu mu mën a dem déjà mu am li nga xam ne moom mooy base bi mooy langue. ndax ñu ñëpp xam na ne dañuy wax ne al lughatu wasilatu li tawasul langue moom jumtukaay la rek pour nga mën a def communiquer nit ki soo mënee communiquer rek daanaka mbir yu bëri dafay yomb ci yow te yaakaar loolu suñu waajur ñi xam ne ñoo tukki ñoo ñu ko gën a xam. kon yaakaar naa loolu lu am solo la comme ni ñu ko waxee rek ci ab tënk ndax timis gi mi ngi jot te bëgguñoo téye jotaay bi waaye ñu xam ne daara ji daal génne na ay xuffaaz génne na ñoo xam ne am nañ ay shahadat ibtidaaiya am nañ seen CFA génne na lim bu am solo boo xam ne am nañ seen BFEM génne na ñoo xam ne tamit dem nañ ba am seeni bac waaye tamit génne na ñoo xam ne ñu ngi si seen cycle pour def seen licence ba war a continuer def seeni master ba ëllëg ñaan yàlla mu defalee ay doctorat te li ci gën a am solo wax naa ko sànq mooy nekkul ne maanaam njàng mi kese waaye lu ci am solo mooy boo demee ba war dem fenn orientation bi muy def ci yow man mën naa ko seede mooy xale yi nga xam ne daaw ñoo am seeni BFEM orientation yi nga xam ne am na ci pour ñu mën a def seen lycée ma nga wax ne daara ji moo ko def ndax am na si ñoo xam ne maa leen yóbbu ñu def seen inscription ci école Cheikhul kii bi suñu sa génn fan bi tokkóor bi am na ñoo xam ne ñoo leen yóbbu ñu dem ci lycée bi nga xam ne ci Azhar bi la bokk muy lycée excellence bi kon te bëri na ci ay écoles yoo xam ne boo xasee ba am seen diplôme rek daanaka ñoom duñ la toppatooti waaye daanaka moom du la bàyyi ba keroog nga pare sam jàng kon loolu mu nekk loo xam ne lu am solo la xanaa ñu ñaan yàlla rek liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko te leen taxu koo jug mooy ngir jàpp ci liggéey bi nga xam ne Cheikhul Khadim moom la ñaanu ci dëkk bi ñu jàpp ci ñu ñaan yàlla mu kàttanal ñu ba lépp ñu mën koo matale te lépp nag mu méngoog ak njàngalam sëñ bi nag ndax dëkk bi ñu nekk bokkut ak beneen dëkk te loolu ñun ñi fi dëkk war nañ ko xam surtout sama rakk soxna yi dama koy faral di wax lu bari képp koo xam ne yaa ngi jàng di yemook ñi nga xam ne jànguñu war ngaa mën a bàyyi jàng képp koo xam ne yaa ngi jàng di yemook ñi nga xam ne jànguñu war ngaa mën a bàyyi jàng mooy ndaw bi nga nekkee xale di commencé jàng liñ lay jàngal ci école bi nga ko war a commencé maanaam ci classe ba fa nga ko war a commencé jëfe yóbbu ko ci école bi ndax kat bu ñu fàtte ne xam ak jëf ñoo ànd suñu dafa xam ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani xam-xam la wax ak jëfe saa boo xamee ne xam am na te jëfe amul daanaka amul solo ndax jëfe gi moo lay mujjee yeggale ci li nga xam ne moom mooy objectif bi mooy lan mooy xasiyatullah sëñ bi lu mu wax al ilmu maktashaba xasiyat al alim fa man xalaa minha fa jaa'ilu mulim xam-xam benn objectif rek la am mooy boo jàngee pare nga jëlee ci li nga xam ne moom mooy ragal yàlla mu ne képp koo xam ne jàng nga donte da ngaa jàng xam-xam yëpp te amoo ragal yàlla mu ne jàppale yow ka amoo benn xam-xam loolu fi mu commencé mooy lan mooy ci comportement bu baax comportement bu jullit comportement am murit bu dee xale bu góor la war naa xool dëkk bi niñ fi solo mu di ko solo noonu bu dee soxna tamit war naa xool tamit dëkk bi niñ fi solo muy solo noonu ci côté wax ji ci côté jëflante bi ci côté bi yëpp surtout suñu soxnee maanaam waxuma la sax jigéen waaye góor sa waru yëkkati kàddam dañuy wax ne jigéen saa boo xam ne kàddam kawe na rek amatul benn sécurité ci boppam jigéen saa bu yëkkatee kàddam amatul benn sécurité ci boppam sécurité bi ko yàlla waroon a sàmm diñu ne ci boppam yàlla sa wax na ci alxuraan wax na ne inna ankaral aswaati la sawtu xamiir yàlla kàddu gi mu gën a bañ mooy kàddu mbaam ndax mbaam biy ŋaax ci kaw lay ŋaax moo tax yàlla bëgg ko kon ku nekk si ñun
war nga fexe saaru jukko yooyu nga di ko bàyyi xel di wàcce saw kàddu léeg-léeg dañ koy tooñee suñu mbokk mbàkki yi ne ñoom dañ bu ñu wax kenn xam li ñuy wax te pourtant loolu mooy comportement murit loolu mooy comportement bu jullit mooy fexe ba booy wax nga wax nànk xëy na nga wax dayoo ko ba ñi ngay waxal ñu mën laa dégg waaye jëru di yëkkati julli bi nga xam ne moo gën a tedd soxna yi sax may ñu leen bu ñu wax ñuy wax ci kaw loolu rek daanaka doy na sëkk ab leçon ci soxna yi kon suñu kàddu yi nañ koy bàyyi xel bu ko defee ñu xam ne waxtu wi moom moo jot di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu naal bi nga xam ne commencé nañ ko yàlla may ñu ba fii tey ëllëg mu doon ay institut loolu la ñuy ñaan mu nekk ay muassasaat ilmiya te ku nekk si ñun fii di fi jàngee muy xale war nga ko mën a ñaan ne man kat bëgg naa ko Taysiroul Marakhib bu ëllëgee ma tabax benn faron boo xam ne day nekk institut ci faron Taysiroul Marakhib waaw di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla defe ñu ak dégg ak topp bi jaahi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Seexul Xadim waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye